mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. première ak ñaan ziaré ñëpp Alaaji maa jox di nuyu Serigne Assane borom digal suñu Serigne di ñaan yàlla yàlla nangul ñu te nangul ñëpp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee ñu jàng fatiha jàng salaatal fatihi def ko hëddi ci yonent bi ñaan bu ñu fi jógee daal jaami yàlla dul topp dara yàlla na yàlla boole ñu ci barki Seydina Muhammad jigéen ñi ñu ngi leen di nuyu 1000 fois di nuyu góor ñi benn yoon fatiha salaatal fatihi yàlla yàlla nangul wa asil dawaman madha nukhbati yasimin tanalu alladhi tabghi min al-fathi wal yusri wa hasil dawaman madha nukhbati yasimin تنال الذي تبغي من الفتح واليسر وحصل دواما مدى نخبة ياسم تنال الذي تبغي من الفتح واليسر بي فاستقل يا عبد ما دمت قادرا فمدح رسول الله من آدم الزخر بنا لما نال الرجال مراتبا من الملك العلام جلت عن العصر فمدح رسول الله آمد عدتي محبتها في القلب كالنقص في الصخر آمن بالخيرات يا سيد الورى جايكم نرجو الشفاعة في العصر وليس لنا في اليوم والغد منقذ سوى جايكم في حالة الضيق والعسر أتيناك مخمومين راجين كالشماء لدينا من الأعذاب والكرب والدير أيا ممكن أن ألقى جميعا فإنني هريق فأنقذني من أهوال الدهر فأنت لنا ركن قوي ومفزع إذا سدت الأهوال في السر والجهر أغثنا فليس الحال يكفي عليكم في هذا الورى الهادي إلى سبل الخير إلهي أفرحم وقف واستر تفضلا بأفضل مبعوث إلى الخلق ذي الفخر أمولاي يا ذا الفضل جودك دلني عليك فجد بالعافية واسع الستر كبك سيدنا محمد مددنا أكم فصوي راجين منكم جميع الذين بخي من العز والنشر وبابك ما وافاه
عبد ولم ينل بجودك ما يرجو من الفوز والأجر صلاة وتسليم على سافع الورى محمد المختار مصطفى يا خير بني فهري وأزواجه والآل أنجم دينه وأصحابه مرد الطغى ذوي الكفر حمدي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله خير أسماء الله اسمه بركة وشفاء وبيده ملكوت كل شيء وإليه ترجع الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي خلق من نوره سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وجعل سيدنا رسول الله خير الخلائق بالإطلاق وجعل أمة سيدنا محمد خير أمة. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد سيد البشر وشفع المشفع خير الخلائق بالإطلاق شفيع الوراء موم ينتبي يوم التفاع برم براغ أوربا موي فاتق القاتمي باي فاطمة رقية موي ناصر الهادي كتب مدينة المنورة سنگ الدنا سنگ الآخرة وحنا ديمبو دكار ني برم ابن مهيب نانا الدنا بن سنگ كب لاي أم الآخرة بن سنگ كب لاي أم نينكو كان لموني سيدنا محمد موني حد الله في الدارين أن كان سيدا بلا نيخي نيول ما كاي سانغوب أدنا Oustaz ma wax la ni la bi yàlla bindee adduna ak léegi benn yoon képp la anbiyaawu yëpp daje dootul ñaar benn yoon képp la yàlla dekkil anbiyaawu yëpp dootul ñaar si benn bërëb te lenn rek a taxoon mu dekkil leen mooy bëgg leen a wan ni Seydina Muhammad mooy imaamul mursalin kañ la ko def mooy laylatul isra bul way bi mu génnee néeg Umu Ali dem sa Kaaba ga ñu daaneel Seydina Muhammad daal di xotti dënd ba raxase ko sam-sam moom la la ibnu muhayyib di junju naan yu xallu bihi muskaana tiflan wa yunhalu muskaana tiflan kër alibatu saadiya la wa yunhalu laylatul isra wal mi'raj mu ànd ak jibril dem baytul laxmi ànd ak jibril dem tuuru sina ànd ak jibril dem madinatul munawwara ànd ak jibril ba baytul muqaddis yàlla dekkil anbiyaawu yëpp ñu war a julli ñaari rakka baayu Fatima baayu Roqaya Seydina Muhammad borom baraagu orba njool Makka njool Madina fataxaddamta li salaatin fa sallu kulluhum mu'tadin wa anta yow rasulullahi al imaamu mu ni keroog laylatul isra fataxaddamta li xaamal na la yow Seydina Muhammad fa sallu kulluhum anbiyaaw yëpp julli waaye ñoom ñëpp nag mu'tadin dan la doon roy wa anta yow Seydina Muhammad keroog yaay al imam yaay njiit yàlla tappal ko gima garaatu imaamul mursalin ibnu ma yëpp nii kon kii mooy sangub adduna bu nu delloo yowmal xiyam bu laajte
bàyyi Fatima ak Roqaya donc la yàlla naan ko sal tox sa laajal ma jox la dama ne yawmal qiyam men doom Seydina Muhammad képp la yàlla naan ko sal toxta xoola baat bi ni mu toll rasulullah ñëpp dig baatu bi yàlla muy àddunaan ko yaa Muhammad njool Makka taxaw ak tës seen nooy yàgg jëmm ju rafete jàkkaarloo ak yàlla mu ne ko sal toxta laaj ma dama lay jox wasfa shafaata ku la neex ramal ni Jibril bul way jëmma foofu rek Jibril mu ne ko naam mu ne ko ayna miftaaxul janna ana caabi ajjana Jibril ni ñoo képp jëli caabi ajjana mu jël caabi ajjana ba jox ko Seydina Muhammad ni ko miftaaxul janna mi ngi nii ni ko Jibril ayna liwaa'ul hamdi ana drapeau cant ba Jibril ni ko drapeau baa ngi nii mu ni ko joxal rasulullah daan ni yonent bi yaa ni jox naa la shafaatul kubra yonent bi ni ko yaa ni ma woon wadduha wal layli isa sajja ma wadaaka rabbuka wa ma alla wala al axiratu xayrun laka min al ula borom ibnu Muhayyab ni hadallahu yàlla dogal fi daarayni adduna ak alaxira an kaana mu war a nekk moom yonent bi sayyidan di sang bi moo tax bëgg ko rek am solo yàlla nañ ko bëgg yàlla nañ bëgg yonent bi oustaz borom ibnu Muhayyab dafa wax ay xubb yu bokkul bi xubbi rasulillahi narju jiwaarahu bokkul ak wasilatuna yowma alqiyamati xubbuhu bokkul ak uiddu li ahwalil qiyamati xubbuhu benn bokk borom ibnu Muhayyab dani ana ñi am yéene dem àjjana ku bëgg a dem àjjana ëllëg yowmal xiyaam ana ngeen ana ñi bëgg a dem àjjana borom ibnu Muhayyab nee na boo leen ko bëggee yomb na bëgg leen Seydina Muhammad bi xubbi rasulillah sunu cofeel si rasulillahi bi xubbi rasulillahi bëgg gi nu bëgg Seydina Muhammad narju si la nu yaakaare sa jiwaarahu dëkk ak yonent yàlla Muhammad bokkul ak uiddu li ahwalil xiyaamati xubbuhu sunu adduna ak alaxira yowmal xiyaam lu mu tàng yowmal xiyaam lu mu tar yowmal xiyaam lu mu métti bëggal Seydina Muhammad soppal baayu Fatima ak Roqaya ëllëg yowmal xiyaam da ngay dem ajjana Muhammad fu la neex rek duggal oustaz borom ibnu Muhayyab nee na jàng naa alxaariqat amul problème jàng naa isa sulsilati amul problème jàng naa bàyyi day daw doom amul problème ñu ne ko lu tax mu ne uiddu li ahwalil xiyaamati xubbuhu bëgg naa yonent bi rek àjjana naa jëm bokkul ak wasilatuna yawmal xiyaamati yàlla ngeen dem àjjana yéen ñëpp kenn du yéen wasilatuna yawmal xiyaamati xubbuhu way ngeen ko sànq yéen ko way taaxara ba'san wa huwa fadlan muhaddamu lu mu teg min an-nabi ahda bal min al-ummi min al-haysi akramu min al-abi akhna bal min al-ummi arhamu jalimu jalilun fil xulubi muazzamu taaxara ba'san ku bëgg yonent bi jugal taxaw ma joobe sayyidina rasulullahi wa fadlan muhaddamu waaye ku taxaw yàlla nga siyaari Seydina Rasulullah min an-nabi ahda bal min al-haysi akramu dégguma la bennal ko taqarabasam moom la yàlla bu jë yónni moom Seydina Muhammad wa fadlan muqaddama yonent yàlla Muhammad waaye lépp luy ngëneel yàlla jox na ko Seydina Rasulullah min an-nabi ahda bal min al-haysi akramu bennal ko min an-najmi ahda nee na biddiw lu mu leer yonent yàlla Muhammad gën koo leer min alxaysi akramu ab taw waame lu mu am teraanga du def rasulullah bal bàyyi lu mu bëgg doom du def Seydina Muhammad mbooja min al ummi arhama yonent bi ni yaay yërëme doom ni njool Makka yërëme xeet wee ko ëpp doole
jalilun mu ne jalilun mooy borom daraja ji jamilun waaye dafa rafet moom Seydina Muhammad fil qulubil mu'azzamu teel ma ko jalilun jamilun jalilun déggal ibnu may dani jamilun jalilun jamilun jalilun yenn saa yi maam Ndiame Gueye da ngay dégg ñu naan diw daa rafet waaye amul personnalité waaye nga seen am ko personnalité ñu naan ni mu amee fulla ak ñaawaayam bi borom ibnu may nee du Seydina Muhammad ñaari yëpp la rarant yàlla Muhammad boole mu ne daa rafet lool am personnalité lool mu ne jalilun borom personnalité la moom Seydina Muhammad waaye jamilun ak a rafet moom rar Seydina Muhammad borom ibnu Hoyib ni bi mu boolee ñaari yooyu am boote bu ëpp doole ak taar ak yéeme te yàlla def ko mu am personnalité mu ne booba la suñuy xol yi fees dell ak Seydina Muhammad dégguma bil ardi tashu wal bariyati tabaaju borom ibnu Mayib nee na boo tabaxee sax mu dëgër leeru yeneen bi la lu suuf taaru njool maaka tax lu jaww ji nooy rasulullah la ala inna rabbal arsi waaye ana ñu bëgg rasulullah ala inna rabbal arsi ala digluma inna rabbal arsi borom aras bi yàlla sarafa ahmada yàlla teral Seydina Muhammad wafaadi yàlla jox yeneen bi busra wa anjasa mawida yàllaay dëggal Seydina Muhammad wasra bi qaalan yàlla riñaane rasulullah wa safa'u gada moo koy ramuloo ëllëg yawmal qiyaam garab wéy na laylatul isra dikra muqallada xam nga laylatul isra danga koy xàjjale ñaari xaj danaan laylatul isra wal mi'raj al isra mooy bi mu génnee makkatal mukarram jaar si ma la waxoon léegi baytul laxmi tuuru sina madinatul munawwara baytul muqaddis loolu mooy al isra al mi'raj mooy bi mu xottee asamaanu benneel ba asamaanu juróom-ñaar ibnu Mayib tënk ko ni la samaan summa saade ala sabqi ba dem sidratul muntaha dem ba jàkkaarloog yàlla xaaba xaw seeni aw addina ibnu Mayib ni darat wéy na darat jeex na laylatal isra yàlla jox na yonent bi guddi googa zikra muxallada way wu dootul deñ wa man ka rasulillahi lillahi yaxruju wa man ka rasulullah waa tant bi nee leen wa man ka rasulullah waa tant bi nee leen wa man ka rasulullah ana ku mel ni Seydina Muhammad wa man ka rasulillahi lillahi yaxruju wa man ka rasulillahi lillahi yaxruju wa man ka rasulillahi lillahi yaxruju yéen tant bi yéen laay laaj ndax am na keneen kuy xotti asamaan di dem ku dul yonent bi wa man ka rasulillahi lillahi yaxruju waaye yéen tant bi yéen laay laaj ndax am na keneen kuy xotti asamaan dem ba jàkkaarloog yàlla ku dul rasulullah wa man ka rasulillahi lillahi yaxruju dama naan képp ku xam ne amul yëngalal say loxo ndax am na wa man ka rasulillahi lillahi yaxruju mu ne ndax am na ku mel ni yonent bi di xotti asamaan uhibbu nabi yàlla mu ne uhibbu maa bëgg nabi yàlla yonent bi nekk ko jug haasim samiya Muhammad Seydina Muhammad واسلم ومعتدا واطيبهم نفسا واطولهم يدا Oustaz bayti bi siri naa ko di bu Dakar Ahmed Dani ibnu Mayib nee na ajalal wara zaatan wa aslan wa ma'tidan ma ne la heure boo ko bëggee dégg benn verbe rek la bu am ñetti complément da nga koy tas zaatan complément la aslan complément la ma'tidan complément la ajala mooy verbe bi boo ko bëggee dégg da nga naan ajalal wara zaatan ajalal wara aslan ajalal wara ma'tidan wa atiyabahum nafsan wa atwahum yana Seydina Muhammad ajalal wara ku bëgg
الورى مهتدا وأطيبهم نفسا وأتوبهم يدا على صفي رسول الله أجل الورى ذاتا أجل الورى ذاتا أجل الورى أصلا أجل الورى أصلا أجل الورى معتدا أجل الورى معتدا وأطيبهم نفسا وأتوبهم يدا من أجل الورى ذاتا أجل الورى ذاتا كيال بن نجول مكال جن أجل الورى أصلا وأم دايك باي بولا جن دايك باي أجل الورى مهتدا أستاذ maa ngi lay waatal ñi la bàmmeel yëpp bu Seydina Muhammad sigil dama ne bàmmeel yëpp laa wax bu rasulillahi moo sigil benn bàmmeel képp ngay tiim siyaar ko yàlla jéggal say bàkkaar bàmmeelu Seydina Muhammad wa man zaarahu fallahu yaafiru zanbahu ibnu Mayib nee na wa man kam su mu doon zaarahu nga siyaar baayu Fatima ak Roqaya baayu Seyna boog Umu Kalsum jaddu Useynu ak Asan fallahu sa saasa allahu yàlla yaxfiru da lay jéggal zanbahu say bàkkaar wa man zaara ku bëgg rasulillah yi ne nii sa loxo la saara mariate commencé da yéen wax leen benn bàmmeel bàcc mukk benn bàmmeel ngay siyaare ñu changé saw tur mooy bàmmeelu yonent bi wa man zaara fallahu ana ñu bëgg ziyaari Seydina Muhammad wa man zaara fallahu waa góor ñi xanaa amu leen yéene ziyaari Rasulullah wa man zaara fallahu borom yàlla ngeen ziyaari Seydina Muhammad wa man zaara fallahu borom Ibnu Mayib nee na wa man zaara ku ziyaari Seydina Muhammad fallahu yàlla sunu borom yaxfiru zanbahu jéggal sal bàkkaar léegi nag nahnu yéen ñi demagul léegi nag nahnu yéen ñi demagul islam nuuta dani fa léegi nag nahnu ñun Ibnu Mayib daa demul mu ne nahnu ñun man damaa dem moo tax ba ne nahnu man ne yéen ñi demagul fa nahnu man njàmme borom Ibnu Mayib dani nahnu ñun ñi demagul moom daa demul woon man dem na am na ne fa léegi nag nahnu man ko yéen ñi demagul man bokkuma fa nahnu njàmme Ibnu Mayib daa sañ dani laqad faaza man la baa wa taafa man la baa wa taafa gaarahu wa man raqa fi daaka turabi isaara la ma daloon fi ajala dama dal laqad faaza laamu xasmi xat li taxit mu doog indi jëf dani laqad faaza man la baa wa taafa wa zaarahu wa man raqa fi zaaka turabi xisaarahu boo ko bëggee dégg neel laqad faaza man la baa laqad faaza man taafa laqad faaza laqad faaza man raqa fi zaaka turabi xisaarahu dégguma la laqad faaza man la baa laqad faaza texe na kan moo texe laqad faaza man taafa maa ngi ci laqad faaza man la baa laqad faaza man la baa Ibnu Mayib nee na laqad faaza texe na kan moo texe laqad faaza man la baa ku laabay kaw da ngay dem àjjana nee leen laabayka allahumma laabay laabayka allahumma laabayka laqad faaza man la baa nee leen laabayka allahumma laabay laabayka allahumma laabayka nee leen laabayka la sharika laka laabayka la sharika laka laabayka nee leen innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak wa la laabayka allahumma laabayka waay dégguma leen nee leen laabayka allahumma laabayka la sharika laka laabayka wàcceel sa micro ma diglu gaa yi wax leen laabayka allahumma laabayka ku ko wax yàlla na ko wax sa kaaba ga laabayka allahumma laabayka wax leen laabayka allahumma laabayka la sharika laka laabayka la sharika laka laabayka wax leen innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak
شريك لك waaye jug leen taxaw ñu labayka labayka allahumma labayk لبيك اللهم لبيك ku taxaw yàlla nga dem déwén labayka allahumma labayk لبيك اللهم لبيك labayka la sharika laka labayk لبيك لا شريك لك لبيك wax leen inna alhamda إن الحمد wan ni'mata والنعمة laka wal mulk لك والملك la لا شريك لك nee leen labayka allahumma labayk اللهم لبيك labayk la sharika laka لبيك labayk لا شريك لك لبيك inna alhamda إن الحمد wan ni'mata والنعمة laka wal mulk لك والملك la لا شريك لك Ahmed nee na ku wax loolu da ngay texe yàlla ngeen texe لقد فاز من لبى laxad faasa texe na من لبى laa bay kaw لقد فاز من تافى ku wër Kaaba ga texe na yàlla ngeen wër Kaaba ga لقد فاز من زاره siyaari Seydina Muhammad texe nga yàlla ngeen siyaari Rasulullah لقد فاز من مرق في ذاك التراب عساره sujjoot sa suuf sa da ngay texe yàlla ngeen sujjoot وإن كنت لم نبلغ أخي دياره dégg borom ur may réy fit dani maam Ndiané borom ur may dani laxad faasa texe na ñun ko kan moo texe mu ni man laba ku laa bay kaw texe laxad faasa texe na ñun kan moo texe man taafa ku wër Kaaba ga texe nga laxad faasa texe na kan moo texe man saaro ku siyaar yonent bi may wax ni màkk lu mu xumb am ñu dul dem ibnu mayib nii boo taafawul zaara woo wëroo Kaaba ga defoo dara bu sa yaakaar tas fa nahnu islam nuuta fi xaalu urbihi nuiddu li yawmi al ardi wal wasni xubbuhu وعند يوم الأرض ورد عباك صب رسول الله مني سلقه وأنصر مريته تماسادين وخير njol Makka yaa leen gën dëdduma نعد ليوم العرض والوسط حبه مصطفى كنجاسي borom ibnu mayib nee na ku wër Kaaba ga texe ku laabay kaw texe واو ku siyaar Rasulullaay texe واو nee na boo taafawul wóoroo saara woo ziyaari woo laabay ka woo sa yaakaar bu mu tas bëggal Seydina Muhammad بحب رسول الله bëgg بحب رسول الله بحب رسول الله كنت سيدنا محمد مني سلقه لا سمعته كما سلم الغداي جمعت ku bëgg yonent bi da ngay dem àjjana بحب رسول الله نرجو جواره مصطفى oustaz heure booy firi bayt mu commencé jaar ak majrur bàyyil ma jaar ja ak ma majrur na baa lu mu doon xarfu jar xubbu lu mu doon ismu majrurun bi ba wa alaamatu jarrihi kasra bàyyil ma bi xubbi neel narju man yow yéen ñi toog narju ñoo ngi yaakaare ji waarahu huuja njool Makka ko moom ñun ñoo ngi sa nuun ja narju nuun ja ci la nu bokk huuja yonent bi narju ñoo ngi yaakaare ñu ji waarawu dëkk àjjana ak Seydina Muhammad ñun la foo ko teg nga ne bi xubbi rasulillah dañ ko bëgg rek كل محب فلابيب وكل محب فلابيب فلابيب له الحسب وكل محب فلابيب له الحسب كل محب فلابيب له الحسب وسائل الياسي bëgg ngeen yonent bi ku bëgg yonent bi ëllëg yowmal xiyaam àjjana nga jëm لخدنا له laxad naa la am na ما يبخي lépp lu jaam di sàkku ko ci darajay rasulullah وفاد التداء yéen jigéen ñi doo leen dégg ku tegg ndatt bi tey doo leen ko dégg ñu dem tuur ñëw ñu naan ku teggi borom ibnu mayib nee na kenn teggiwul nattub àjjana xam nga ku teggi nattub àjjana ñun ko kan la ki bëgg yonent yàlla Muhammad محب إلى المختار mu ni bëgg rasulullah كان ارتياغ moo ñuy sawar loo ñun duñu sawar mukk lu dul bëgg Seydina Muhammad ألا إنه ala diglu ma innahu rasulullahi ألا إنه ينجر مكة يا لنجر
gën xam nga kan mooy Seydina Muhammad ala innahu hibbul ilahi wa qillu yonent bi daal mooy xaritu yàlla yonent bi daal mooy soppe bi yàlla saray sama daraja wajaay samay teraanga wamtida wa musfa ingën jees bëgg yonent bi ak tagg Seydina Muhammad famali bi maxluqin famali dégguma famali jol ma kayaa leen gën way ko famali bi maxluqin siwaahu tasabbusu wayaat ko famali bi maxluqin siwaahu tasabbusu borom yaaram ñaan maam Ndiame kenn du ibnu mayib am na ndey am baay ami doom waaye dañu famalil maxluq yàlla bindul kenn man ibnu muhayyib ma lay bëgg ku dul Seydina Muhammad famalil maxluq amul ku yàlla bind ngay dox ak a dukkat ma lay sopp man borom ibnu muhayyib nee na jomb naa loolu bàyyi Fatima rek laa bëgg xam nga fu mu koy firee malatu bihi xalbi wa ayni wa masmahi wa adnaytuhu bi zikri fa huwa bihi mahi mooy malatu bihi xalbi dégguma malatu bihi qalbi wa ayni wa masmahi njol ma kayaa leen gën borom ibnu muhayyib nee na am na loo wax malatu bihi qalbi bëgg ngeen ma firi ko bëgg ngeen ma firi ko bi qalbi ku bëgg ma firi ko neel sallallahu alayhi wa sallam sa kaw sallallahu alayhi wa sallam wax leen sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam Ahmed nee na ibnu Muhayyib nee na dafa ubbi xolam génn si àdduna dugal si yonent bi tëjaat ko rasulaay rek ka feesul xolam malatu bi qalbi sama xol njool Makka ko fees wa ayni ibnu Muhayyib nee na xool nit mu jaaxal ma wala ma xool nit mu yéem ma ndooy Ibrahima nee na kenn laay xool yëg ni xool naa nit kenn laay xool du ma gis sikk si moom xam nga ku mu doon que tëdd Madinatul Munawwara Seydina Muhammad wa masma'i moom laay diglu moom rasulullah wa adnaytu bi zikri fa huwa bi ma'i wa adnaytu dama koy jige wa adnaytu bi zikri fa huwa bi ma'i ibnu Muhayyib nee na heure bu bëggee jige Seydina Muhammad day julli si yonent bi rek njool Makka ñëw pourquoi pas wa fiihi arba'in am na si Seydina Muhammad diyaa'un mooy borom leer gi moom rasulullah liman yarnu kuy wut leer bàyyil ñëpp jàpp rasulullah wa hukmun kuy wut ko am xel bàyyil ñëpp liman yari jàpp Seydina Muhammad wa rawhun kuy wut fooy noppalu bàyyil ñëpp liman yashku demal ci Seydina Muhammad wa ruhun kuy wut lu dund liman yaqdi demal ci njool Makka kon kay da'ni bàyyi ma wa madhil Mustafa ma joobe rasulullah habibi sama soppe rabbi dhil wafa soppe yàlla borom kéemaan gi almuntami moo askanoo sa turandoo li surafa ci askan yu baax Muhammad la fala maa ngi woo min taayiri góor gi gën a laab ñëpp famat woo taahirin famat woo maa ngi ci taahirin famat woo nee na góor gi gën a laab mooy Seydina Muhammad fala min taayiri moo judd taxul deret moom rasulullah fala min taayiri njool Makka judd taxul deret Seydina Muhammad la fala min taayiri dama ni liir bu judd taxul deret rasulullah la fala min taayiri liir bu judd taxul deret Seydina Muhammad la fala min taayiri liir bu judd yaayam tuurul deret rasulullah la fala min taayiri liir bu judd set wicc rasulullah la fala min taayiri liir bu judd ñu tus ngal la rasulullah la fala min taayiri liir bu judd kaaba gay jaayu rasulullah la fala min taayiri liir bu judd jooyul rasulullah la fala
من تائري كن صب برك جدنا جلال رب رفيع فيا الله من تائري مام أمين النينا أمنا يونت بجرم ينتي بير مسمع مت دما تقول لنجول ماك كوباس يايام تمون في بير يايام نيكو ياي فجر لا جوب تي بي لير فجر توك بير بي ñu ubbi biir ba Amina génn tànk yaa ñi dëkk génn set wicc weex tal maam Amina ne dama jekki-jekki rek seenu ma deret seen liir bu xonq bu cër rafet lool taaru lool ma xool liir bi ferankulaay Amina nee na ma xool fi ma tëdd deret taxul ma xool liir bi ñu tus ngël ko nee na ma xool liir bi ñii ma def la yonent bi def nii la Seydina Muhammad def xool yaayam xool mu tàllal baaraam moom Seydina Muhammad yumi sababata معبادا أصابعه نان سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر واعلن سبحان الله واعلن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر نجول ماك بمجدو لي لا واعلن سبحان الله واي دغما لن سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر امين انا ما جك خول لير بي محمد نني فيا له من تاخير مو غنا لام كل المم فمتو عبادة جل في سيدنا محمد موي جامو يالا وحبه سعادة كبك تحب بجل سترندو وذكره كتب سيدنا محمد زيادة يالا دولي لا يا فوزه بالذاكري مانجي وكي تدو يننتبه نكو ام غاي ترانغ اخلاقه دكوي سترندو سيدنا محمد متهرة دكو جي دفا سدويت دفا لاب أصحابه صحابي رسول الله خل برا ñoom ñëpp baax سيرته histoire sa turando منورة histoire ba dafa leer wadul baha الزائري yéem na ma maa ngi woo borom taar ba rasulullah wasalliyan yàlla nga dolli jàmm wasallima yàlla nga dolli xéwal yow sama borom يا ربنا يا سما برام وكرما يلا nga teral وبجلا يلا nga honore yow yalla وعزما يلا nga magal yow yalla على النبي الطاهري يرنت يلا محمد mi gëna laab هو الامام المقتدى كوبا ben ngir gam rasulullah la tuddu خائدنا الى الهدى كني ومت جمني سي يونو نجوبك عجنا مخيسنا من الردى وني ختلي بدون دغ سوارا في الزمان الجائر في زمن ابو يخبي انسابه اسكن رسول الله خير النسب موي نغي اسكن ورحتو غروب بيسترندو بك خير العرب موي نغن سا عربيا وامه يا رسول الله سات العصب موي بروم تربو سات الجمال الباهر موي بروم تاربو ريبو وهن نقل لهذا الافضل كي گن سلو يالا بن سيدنا رسول الله خد ساده موي سانغ بي كل مرسلين يالا يوني والانبياء يونتي يب مفضلي ويكلن جن من اول آدم واخر مع عيسى مكة جدو مولده بمكة مكة جدو وقبره فن رسول الله بطيبة مدينة المنورة أكرم ترلا بها جم جوجا من تربة سوسمت من حريم تايري مرب اللبنا إليك رسول الله إليك يا رسول الله يا سمبرم أرفع سكوتي may ma rek ma laal maam Amari Ndak aya sayyida saadaati ana taalibe maam Amari Ndaagi
Elhadj Mor Gueye ay Seyda Saadaati ku bëgg maam Amari Ndaak defal ni sa ñaari loxo maam Amari Ndaak lay wax de ana taalibey Seydil Mujahidi yi ku bëgg maam Amari Ndaak ana taalibey maam Amari Ndaak yi mooy ka toj kokki toj añaa dégguma la Dakar seexu xam na ko ka aw Samba Sadio benn bun tey ka toj Masar dëgg la ana ku bëgg maam Amari Ngoone Ndaak wallaay sotal leen ma an ngañ faal te xelal ma daajo far ma bindal mujahid bi lu am waame dootu far jigéen leen ma junjungi te yettal ma ab galan ma jéenal ko waa dew buur wuñuñ diine ñepp far ku yor mbooti Isa dekkalal Kaabo ak Hassan ñu ñëw way ci mam Ahmad lu waa ndend bi na far kon kay xësal leen ci njambaaru ka xëy yewi waa këram jawal yàlla ak yonnen ba def sunna ab gawar ku bëgg maam Amari Ndaak xëyaat leen ci xëy mas gor sa daan yendu ci xare bu guddee mu tallar der ba jëm peyi bay zikar mu tey ngeen a tasbihaat ci leeraayu jantu yiw bi taal jàngu bi tax ndonga yi jàng fi suwar seen maam Ahmadu Ndaak mooy ka toj kokki toj añaam Dakar seexu xam na ko ka aw Samba Sadio benn bun tey ka toj Masar ci yéen nag bi loor xam nañ ka gàmmaa ji daan damoo Gédéeg Rooso seen maam moo ko daan noote ci gawar kon nenet naat na coowam joow kay jàlle waa pete xamal leen ko seen doom yi mbiram dolli leen sawar turam waa di Ahmad Ndaak mi sañcoon fii di Cenaba borom àll baak alluwaak allahu akbar mam Ahmadu Ndaak ci diggante dammeel ak Sëriñ Piir la sooqi ko bu dee juddu laataa ngeen di seddu la tebbi cër cey maleb juddu baak jaar-jaar ya waxtu ci ay jëfam ni dundam ga day géej mbambulaan as du tax mu fer déedéet mam Ahmadu Ndaak jënub diine ak xam-xam karuk ferlo ak karañ dëgg la la def teggi neegub sunna tey am na nga na gi cër seen mam Ahmadu Ndaak sari a ngi ferloo fii ci pencam mu sedd mi dëgg la ku jëf yiw ñu sargal la ku ma yoon ñu caw la yar ma ni sari a ngi ferloo fii ci pencam mu sedd mi ku jëf yiw ñu sargal la ku ma yoon ñu caw la yar cey kon ndoxum yërmande njéggal cey mi ñuy fóote ndandi mooy ca tambalees koy roote goj baa ngi nii mu yor ana soppee maam Amari Ndaak yi mam Ahmadu Ndaak suñu sëriñ ana taalibey maam Amari Ndaak yi ma ni ndoxum yërmande njéggal wuy leen Ahmed seen sëriñ lay way ndoxum yërmande njéggal baayu góor gu mag ak maam Ibra Penda mi ñuy fóote ndandi mooy baayu maam Madike maam yi baay Asan ca tambalees koy roote loolooy dëgg goj baa ngi nii mu yor ban goj la samam ku seytaane man tey ji ci biir réew mi bam jamuj ca tamba lay dem tuube bakkaar ya yépp far wallaay dëgg la ma ne ku seytaane man tey ji nun koy def ci biir réew mi bam jamuj fa mu jëm ca tamba lay dem tuube bakkaar ya yépp far loolooy dëgg maam Ahmadu Ndaak billahi ki lay yërmandey rahmaanu yàlla ñu ko jox kado la diiwaan ba weg na ko kaw aras sax xam nanu kuy Seydi ku bootoo ci mbootum xeewalam dootu gis na xar déedéet tey ëllëg kii lay yërmandey rahmaanu billaay yàlla ñu jox maam Amari Ndaak muy yërmande diiwaan ba weg na ko góor yàlla yëpp xam nan kan mooy maam Amari Ndaak ku bootu ci mbootum xeewalam
xéewalam dootu gis naxar yéen doo leen gis naxar maam yóbbaale leen géewu ki lay yërmandey rahmaanu yàllaa ñu jox maam Amari Ndak borom Samba Sadio borom Masar ak Ndinoor diiwaan ba wet na ko góor yàlla yëpp xam nañ kan mooy Ahmadou Ndak ko baatu jëmbootum xéewalam dootu gis naxar ana taalibe maam Amari Ndak yi Ahmed nee na doo leen gis naxar tey ak ëllëg melow ngeen gi yoon nen moom la yor Amari Ndak wan xencu am ngërëm cërub sayxu Tijaani ko def xejji bu ñu wagar dégguma ma ni melow ngeen gi yoon nen Ahmed nee na melokaanu maam Amari Ndak mooy melokaanu yonent ya moom la yor xencu am ngërëm loolu la mel noonu la ko yàlla melal cërub sayxu Tijaan cërub sayxu Tijaani ko def xejji bu ñu wagar Seexuna Tijaan ab cërëm la jox maam Amari Ndak bu Qur'aanu nekkoon nit nee na bu alxuraan nekkoon jëmu jooy xool di ko gis mooy ruu nga koy dundal nee na bu alxuraan nekkoon jëmu ju amul ruu doo dund ruu ga maam Amari Ndak lay doon bu xam-xam defoon ab dëkk ngeen xam ni moo ko gor nee na bu xam-xam doon ab dëkk bu laaj ko gor dëkk ba maam góor a ko gor maam Ahmadou Ndak seen maam bu Qur'aanu nekkoon nit nee na bu alxuraan mooy ruu nga koy dundal ruu ga mooy maam Amari Ndak bu xam-xam defoon ab dëkk ngeen xam ni moo ko gor boo séenee dëkkub xam-xam bu laajkat moo ko gor maam Amari Ndak la kon wilaaya ki sañ-sañ nee na wilaaya ak i sañ-sañ ak karamaat ya mësta tax nee na wilaayam ga sañ-sañam ga ak kéemaanam ya mësta tax mujj yoog siraatal mustaqim mi ci mend mbir nee na maam Amari Ndak kéemtaan yaag may yaag yëpp musu koo tax mu jooyoog diine islam mukk wilaayaat ki sañ-sañ ak karamaat ya mësta tax mu jooyoog siraatal mustaqim mi ci mel ni mbir looloo wér ku fi xëccu ay jikkoom demal ubbi téere ba ban téere la ku fi xëccu liggéeyam daa xooli ñam defar kum defar mooy Kajoor ndam ya maam Daawur Jóob maam Amari ko defar moo jafal maam ma jooja faal maam ma jooja faal mi tàkk bay leeral maam Amari ko jafal maam ma kan ba tóor maam ma kan ba tóor ki ko jafal maam Amari Ndak la kon tabam raw na géeju Ndar tabuk maam Amari Ndak moo raw géeju Ndar baayu Sëriñ Asan afala aqumu ku bëgg maam Taala Mamar Taala góor gu mag borom ufuulu badrul kamali afala aqumu li maddi najlil mujaahidi demal ba si maam Amari Ndak ñu doon way yaasas seeda saadaati Ahmed nee na xam nga kuy maam Amari Ndak yéen xale yéen lay laaj mooy ya loo wax aya seeda saadaati Ahmed nee na seen sëriñ ba mooy sëriñu sëriñ si maam Amari Ndak mooy najlal musaahidi mooy doomi maam ma seer ja musaahid waya haadi al axlaaqi yow mi jël ruu ub jaami oustaz maam Amari Ndak maam Amari jihaad ji lu metti la dëgg la waaye li mu sacrifié dooga dem jihaad looloo yéene maam Ndiame doo dégg ku naan mënumaa fanaan àll ndax jurga doo ko dégg day am ku naan la mënumaa fanaan àll jurgaa tax am ku naan la mënumaa fanaan àll xale yaa tax am ku naan mënumaa fanaan àll jigéen ñaa fa def lépp la maam Amari Ndak bàyyi juróom-ñaari at moom mooy ngand du jigéen ngand la du jur duy doom lépp la gental dëkk dénkaa day doom jéggale soxna xuus si ay bal ak i xeej ak i jaas yaa koy waay naan booba diine ji te booba diine ji nekkul mandaana ki way bu taloon ak i bal ak jaasi booba du tey te booba diine ji nekkul na ki way te booba diine ji nekkuloon bandaana ki way mu ni ba yàlla di dogal maam Amari Ndak di xuusi ay bal ak i jaas booba diine ji nekkul woon diine way ak i mbanda te booba diine ji nekkuloon bandaana ki way
keroog bi maam Amari Ndak maam Ndiame damay wax ne ñun ñëpp danoo war a bàyyi xel ni maam Amari Ndak kenn néewu ko doo fi jullee déedéet kenn néewu ko doo fi woore déedéet nit ñi néewu ko wóor ñaara taxoon day sëtub Seydina Muhammad waaye muy sëtub Damel nekk suufu Kayor sëtub Damel nekk suufu Kayor kenn du la aaye dara Seexu Amadou lan ni dootoo fi jullee maam Amari ni ko nee nañ doo fi jullee buñ ko déet mun ko maag yow ñooy bokk xeex bi jot leetu si digg nawet lébu ngeen xam ngeen nawet digg nawet boo yaakaar si digg bi mbay mi baax lool ba naan ñoo ngi waaj a góob ak diq maam Amari jot ab lettre jigéen ji indi añ moo ko indaali ñu ko teg bool bi maam Amari xool ko daani ko daa mel ni am nga loo indaale de mu ne ko añal ba pare mu xool lettre bi ubbi ko Cheikh Amadou saral ko lettre ba lu mu ko wax alhamdulillahi wa salaatu wa salaamu ala nabiyil karim maa ngi sant yàlla di julli si Seydina Muhammad Cheikh Amadou wax wa baada tabliqi salaami min ahmad cheikh yéen waa Jandeer fédération Jandeer da ngeen di dégg ñu naan lettre ba maam Amari Ndak daa jot lettre baa ngi nii dama koy firi alhamdulillahi wa salaatu wa salaamu ala nabiyil karim maam Seexu dani maa ngi sant yàlla di julli si Seydina Muhammad mi yàlla teddal wa baada tabliqi salaami min ahmad cheikh yow Amari Ndak Seck maa ngi lay nuyoo bi nag mi ngi bàyyi koo si Ahmadou Seexu doomi Maadiyu ila xil kabir wa habibihi lettre baa ngi jëm ci sama rak lettre baa ngi jëm ci sama mag lettre baa ngi jëm ci sama soppe maam Ahmadou Ndak al mufassir maam Amari Ngoone ki jeexal alquran di ko firi yow lay waxal maam Amari Ngoone fa mu ji boosil wasiqati ilayka mu ne ko li tax ma lay bind lettre bii yow maam Amari Ndak mu jëm ci yow iqlaamukum bi anni fi xayri wa afiyatin maa ngi lay wax ni nekkuma ci jàmm nekkuma ci salaam iqbaarukum aydan faqad alima allahu tey maa ngi lay xamal ni la yàlla xam na ni wa alima almuslimuuna jullit yëpp xam na ni wannaasu ajmauna nit ñëpp it seede nañ ni anna lam toora samb ndaka ki ni wax lam tooro samb faqad dalamani zulman sadidan tooñ na ma tooñ du metti maa la koy wax yow maam Amari Ndak fa axasal imaa lépp lu ma am ci teraanga jur na ko wa axasal maali jël na sama alal min albaqari jël na samay nag wal anami jël na samay xar jël samay bëy wa xayra zalika ginnaaw loola taaddiyan billahi tooñ na ma wa zulman tooñ na ma tooñ gu rëy wa ba'da dhalika nakaha zawjati jël na sama soxna yóbbu na ko bila talaaxin tayit waccuma ko ikrahan te loolu doon ko sib wa hasban wa lu ñaaw la faqad alima al ulamaa borom xam-xam yi xam nañ ni wa alima al muslimuuna jullit yëpp xam nañ ni wannaasu ajmauna nit ñëpp xam nañ ni keroog la ko saral tooñ ga leeral ko ñaaw teef ya makan moo di rek maam Amari Ngoone keroog la woolu ku di dongo dajala njaboot gi te naan Seexu Amadou sama sëriñ ba yónnee na wooma dama war a gàddaay taxaw di diine balaa jam ta so dinaa sori lool Kajoor man xaw ma kañ laa fi dellu seeti moo man damaa xam sax ndax dinaa fi dellu seeti moo tax yéen jigéen ñi ma di leen di ñaanal ngeen dellu kër ya ànd ak njaboot gi yéen donga yi di soo leen ak way juri seeti yeneen daara yàlla def na réew mi yaana Mame Amari daan na gees na rakk jàmmakan yóbbul ma moor sekk kër Sëriñ Tawa Mame Amar Taala góorgóorlul dénk naa la yàlla keroog Mame Amari Ndak dalli bot la sol booleeg tubay espace gàddu fetal guy melax di joxañ asamaan si Amari Ngoone Xaatim jéggi dëgmal naaru góor wa mag ak ndaw ñëpp na cell xol yaa ngay jooyoo naan yàlla na yàlla aaral ñu ba delloo suñu maam Amari Ngoone
ayaa sayda saadaati najlal musaayidi bi maam Amari Ndak nekk si digg nawet maam Seexu Amadou bind ko lettre ne ko maa ngi lay xamal ni la nekkuma si jàmm yow Amari Ndak maa ngi lay xamal ni la lam toora sambu tooñ na ma tooñ gu met nee na du ma fi jaamoo yàlla jël na samay alal jël na samay nag jël na samay xar yóbbu na suñuy jigéen nee na kenn dootu fi julli maa ngi lay woo yow maam Amari Ndak Seck ñu ànd maag yow xeex baatu laa ilaha illallah keroog maam Amari Ndak di mu añee àggalewul tool ya daa wuti waat dëkk ba ñëw toog ak yaayam daani ko yaay damay jihaati sama sëriñ woona ma damay dem jihaati diggante yaay ak doom maam Ndak Fall kott doom ja jooy maam Amari Ndak ni ko yaay ñaanal ma yàlla rek dem ak jàmm ak ñëw ak jàmm woo ñaari soxnaam mooy maam jëbb mu woo ñaari soxnaam maam Aminta Mbuub ak maam Aram Congaan ñu toog maam Amari Ndak toog maam Ndak Fall toog mu ni leen yéenay sama soxna yi sama sëriñ woona ma joxe ndaa sama bakken maa ngi dem ci jihaat xaw ma dinaa delsi xaw ma duma delsi duma leen yóbbaale tey duma leen fi bàyyi jéggal naa leen dellu leen seeni kër woo donga yi ni leen réew mi yaana wuti leen yeneen daara woo maam Taala Seck góor gu mag Mamadou Aminata bàyyi Assane xalifa bi daal di jël loxoom bu tedd ba teg ko si kaw boppam bàyyi Alaaji Taala ma ko wax jàng bopp ba xara alif lam mim zalikal kitab ba àgg muflixuun ja jël ayatul kursi ba jeexal ko daal di doog a jël amana rasul daan ni yàlla góor gu mag daanu ko dénk naa la yàlla góor gu mag dénk naa la yàlla gental dëkk bi jéggali soxnaam xuus fu mu jëm si maam Cheikhu Amadou ku mu àndal maam Daawur Jub ak maam ma jooja fa bi nu ñëwee bay génn mun leen kaa leen jàdd ma siyaar sama baay Taala Sise nee na ma keroog ñeent fukki xulxuwa ak ñeent la ziyaara baayam ak ñaari isa zulzilatil ardu zilzalaha ak ñeenti xul ya ayyuhal kaafiruun jël bismillahi rahmaani rahim téeméer ak fukk ak ñeent daal di ziyaar baayam tàggu baayam wuti cheikh bi mu doxee tuuti maam Daawur Jóob wala maam ma jooja faal kenn si ñoom daandi ko yaa ngi dem rek kenn xamul foo jëm ñetti fan yaa ngi dox xam nga lu maam Amari Ndak yóbbaale dugub junu boj dugub junu soq lay lekk boole xorom di naanum ndox mu ni leen bi ma génnee sama kër ak fii ma nekk yàlla ngi may woon jëw Seexu Amadou Ba leeru jëba laa teg sama bët bu tegg koo rek ma wàññeek bi mu ëgsee ba ëgsi paal Baay Taala Sise nee na ma yal na ko yàlla yërëm dafa ànd ak Sëriñ Ibrahima Seck ñu ñëw paal fekk fa benn sëriñu paal toog ñu ne ko Sëriñ Ibrahima lay nuyu borom yaaram borom siidi borom maganeex borom lawtan borom lakum jadatna bi xablil wasli fii abadin wala ali xayrukumu taqiqu absaari borom fii yaddikum rushdi xuudu ila mahalin xad shitum nee na góor gi bi muy nuyu sëñ Ibrahima dafa toll di def wax xafam toll la xad radiya mu ne jàpp loxo sëñ Ibrahima maam rawaan ngom bu paal mu ni ko ndax loxo ba woon mooy bii sëñ Ibrahima ne ko ni teg mu ne ko Ibrahima Seck dama ni ndax loxo ba woon sa turandoo mooy bii sëñ Ibrahima ne ko wóoruma de waaye ba indi woon boobaa indi bii mu ne ko keroog maam Amari Ndak bi muy dem jihaad ja daa fekk di ma sama ndijaay di jàngal maa ngi toll la xad radiya tey bi nee ma yaay nuyoo maa ngi toll la xad radiya moo tax ma ne ndax ba woon mooy bii mu continuer dem ba Fuuta mu war ko ginnaaw gisul leer ci mu dellu si wat daan na ko lu mat juróom-ñaari mètre daan ni nii mbaxana mi teg ci suuf su mi daan lay teg ci suuf daan ni groupe maam Amari Ndak bàyyi maam Taala Seck bàyyi maam Ibra Penda maami bàyyi Assane
ni teg kaala gi ni teg mbaxana mi xool seexu xool ko mu raam wuti seexu Amadou raam ñëw ba ni jàpp loxo maam seexu foon ko biir foon ko bit ni ko yaasin wal qur'aan al hakim innaka la min al mursalin ala siratil mustaqim seexu nu si gét xool maam Ahmadou Ndack Seck jàkkaarloog moom daani laqad jaakum rasulun min anfusikum asisun alayhi ma anantum ba aaya ba jeex muy jamonoy tàkkusaan mu romb timis jot ñu jiital maam Amari Ndack no am dan xaafas moo jiite timis gee jot am dan xaafas xam na maam Amari mu jiital seen sëriñ bëgg mu jiite gee keroog dama ni la am dan xaafas moo jiite timis maam Amari Ndack moo jiite gee fajar jot ñuy bu xante maam am dan xaafas naan maam Amari jiiteel maam Amari naan ko jiiteel seexu daal ni am dan xaafas da ngeen a julliwul mu ni ko sagan gii démb bi mu jiitee yàlla damaa wan bàkkaaru jaami di rot comme garab gu ñor nga gësam mu ni ko ngani mu ni ko sagan gii di Amari Ndack bi mu jiitee gee dim yàlla damaa wan bàkkaaru jaami di rot comme garab gu ñor nga gësam ko ma bëggoon bàkkaari jaami rotat ma bëgg mu jiite mu ne ko Amari Ndack lan moo tax jiite woo mu ne ko dim bi ma am nag aafas jiite yàlla damaa defal tayyul ard ma jàkkaarloo Kaaba ga ma bëggoon mu jiite waat ma jàkkaarloo ak Kaaba ga seexoo ni daa di muuñ ñu ne ko looy ree mu ne am naa ñaari imam ñoon ko kan la Hamdan Aafas ak Amari Ndack ñu xëy xeex njëkkiw Hamdan Aafas daanu seexu ñaar la amoon kenn dem na kenn des mooy kan yéen daal mel ni àndu leen ak ma man si waxtaane de dama ni seexu dani woon am na ñaari imam Hamdan Aafas ak maam Amari Ndack ñu xëy xeex njëkkiw Hamdan Aafas daanu seexu dese benn imam mooy kan borom canaba borom àll ba ak lan àlluwa allahu akbar waaw bi loolu jàllee ma tëb lu bari ñu xeexu bari ba keroog xeexu sàq se la nu jame maam Amari Ndack dem nañ ba tubaab bi ak ceddo bi ak noon yi
xam ni feek maam Amari Ndaagan ci jihaad ji duñ ko gañe ñu jëli ab daannu bu tudd yàgg tin daal koy reyloo maam Ahmadou Ndak yàgg tin keroog sax faaru càmmoñu maam Amari Ndak la jam faaru càmmoñ daa jige xol fekk ko ci kaw fas wi mu xeex bay wàññeeku di dem ci seexu mu duur ko ci faaru càmmoñ bi ñetti faara damm ñetti faar la seen maam damm keroog deret ji tuur yére yi xotteeku yàpp yi dagg waaye kii mooy jàmbar keroog biñ ko dóoree ba balu fital ci faar ji ñetti faar yi dam di faar yi damme gàllaaj yi ruteeku yére yi xotteeku keroog nee nañ jam-jam bi boo si dugalee sa loxo sax mu dem mu jël loxo bi loxo càmmoñ bi ne ko teg si jam-jam bi deret ji sotteeku mu naan wasam si wadu xaaxa wal xamari isatallaha di jàng deret ji sotteeku maam Daawur Jóob téeku mu ni groupe toog si wetu seexu Amadou xool deret maam Amari Ndak ji ak ni yàpp yu commencé di dagg bay lànk ak ni faari dammoo rangooñu seexu Amadou tuur mu xam ne jàmbaar tey jam nañ ko maam Amari Ndak tëdd ñu koy faj tijaan yëpp yaakaar ni seen maam faatu na ñu dem ba guddi gi jot kenn nu ngu wuta si kar kenn nu ngu wuta si kar lu tax danni maam Amari Ndak dee na te bu dee jihaad ji jeex na seexu waare kenn si kërul mu waare kenn si kërul danoo jekki-jekki maam Amari Ndak moo téye si jam-jam bi ak fi mu tëdd rek yuuxu laa ilaha illallah yàlla na ko teewe déwén si barke Seydina Muhammad ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp Baye Madické Seck ñoo ngi koy nuyu di ko ziar Hadji Pape Mor Gueye ñoo ngi koy nuyu di ko ziar Serigne Diame Gueye ñoo ngi nuyu ñëpp. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.